inna lillahi wa inna ilayhi rajiun jeegi bami di soxna ibrahima mbay soppe canada la genné aduna ba taxna daanu jot ci koor bi alhamis inshallah muy jeudi ci goudi vendredi lañu koy denci saraxal ko ci vendredi bi inshallah rabbi ñu ngi koy défé rufisque nimzat muy keur yaawi ibrahima mbay soppe fa lañuy défé sarax bi bu neexé yalla ñuy saxu rek bu len faté mukk ci fatiha ak ñen fukki khulwa ak ben ñu défal ko jéegi ba yalla yërem ko tamay ko aljana inshallah.